après le sport nag moom su ñu wàccee noppalu ci xewlu. julli. waaw noppalu tuuti doog a yëgaat nag ñoo jublu ci liggéey bi. comme tey jii ñu ngi installé bu ndànk-ndànk yu barikat yi moo tardé suñu installation waaye bureau bi waroon na pare bu yaa gis ñoom menuisier yi commencé nañu liggéey bareewuñu ñu bloqué kër gi waaye ñu ngi installé wu ndànk-ndànk donc fii la ñuy ñëw toog bëccëg bi fii la ñuy nekk liggéey ko liggéey fii la ñuy ñëw liggéey tuuti ba saa ñu sentir fatigue rek ñu wàcc dem noppalu ci. ok suñ ñëwee dañuy commencer toujours ci am tuuti lu ñu coof ci li ñu bokk ñun ñëpp muy diine ji. ndax ñu ngi jël kii ndànk-ndànk société fii am na ay téere yoo xam ne ci mbirum nasaraan li ci ëpp. ñuy jox ci comptabilité ñuy jox ci fiscalité ñuy jox ci douane ñuy jox ci droit. ñuy jox ci économie yooyu yëpp moom fi nekk. boo ñëwee fii it am nañ ci ay quelques téere yoo xam ne ci wàllu diine la am na ay kaamil am na bible bi. parce que bëgg nañ sopp nañ de temps en temps di gëstu ci bible bi. lu fi jàngat. donc am na quelques téere yoo xam ne day jàngale lu jëm ci wàllu fépp. ok donc daal li ma ko waxee sànq rek def nañu wàllu yaram. luy suuxat yaram bu ñu paree dañuy ñëw ci luy suuxat xel. te wàllu xel nag moom dafa am loo xam ne ci spirituel la am loo xam ne ci temporel la moo tax bu ñëwee toujours nañu ubbi tuuti ci spirituel. doog a dugg ci truc bi jël kaamil bi comme dañ koy faral di jël di dem ndànk-ndànk luñ ci for rek comme duñu doomu daara. suñu kaamil des na. suñu njàngin des na waaye suñ ko jëlee dañuy commencé rek ci kaw di wàcc ndànk-ndànk rek buñ ci amee benn xisib wala benn nisf wala rubu sax baax na waaye ndànk-ndànk rek ba keroog ñuy pare. mën nga ñu jàngal si kaw ñu dégg ba xam. déet bu ma jàng loolu bàyyi naa ko ñoom ko saas tay rek ñoom ko saas tin. jàngal naa koy bàyyi. jàngal tuuti rek. jàngal tuuti toujours daal noonu la ñuy dawree tuuti. def naa ci suba bi ñuy kii ñu ngay moom ci suratul Kahf bi donc noonu la ñuy jàng suñu paree ñaanal ñi way ay daw yi ñaanal ñi fi nekk di dund waa ñaanal réew mi ñaan jàmm kon saa su ne noonu lañ koy doxalee suñu paree woon nag doo di jublu ci liggéey bële. kon jàngal ñu dégg tuuti. ma jàng la waay suratul Kahf bi. waaw ko fi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم yal nañu yàlla may jàmm. amiin may ko réew mi. amiin yal nañu yàlla sàmm mbooleem waa réew mi. amiin amu ci xaj ak seen. amiin amu ci ku bokk fii ak ku bokk fële. ndax kenn mënul am jàmm say dëkkandoo ñàkk ko. yàlla yàlla may ñu wér gu yaram. may ñu déggoo ci xol yi. yàlla yërëmal ñu suñu way daw yi nag. rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne faat nañ leen ci lu dul dëgg ci kaw rek ñoo ngi doon réclamer seeni droit te noonu doon ay xale nag di xeex ngir dëgg. gis nga coïncidence sax mu fekkoon ñu nekk ci suratul Kahf yi waaye yaa ngi dégg fi yàlla ne nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda
ay ndaw yàgg taxaw ngir bañ lu dul dëgg ak ngir bugg a saxal dëgg te di xeex yàgg na am te benn exemple la ngi ci nii ba yàlla feye leen ko ni mu leen ko feye ci ni mu leen aare kon yàlla ñu yàlla boole aar ñun ñëpp aar réew mi musal ñu ci seytaane ci pexeem musal ñu ci pexeem noonu lii mooy suñu musluwaay ñun demuñu ci lijjantiwuñu leneen lu dul essayer fu ñu nekk rek di làqu ci gannaaw yàlla ndax koy am doole rek yàlla la ko ëpp ku am pexe rek yàlla la ko ëpp moo tax li ko tënk ci ñaan mooy auzu billahi min kaydil kaahidin wa makril makirin wa sihri sahirin wa baghil baghin wa tughaatil mardudin wa junuudi iblisi ajmain innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim di musu yàlla saa su ne ci pexe borom pexe yi ak borom jabar yi ak borom faskat yi ak lépp loo xam ne dafa bokk ci iblis ak ay armeem ndax moom dafa am ay armée yàlla nañu yàlla musal seen pexe ñoom ñëpp te musal ci réew mi musal ci mbooleen seen yi nga xam ne dëgg ñoom nga leen kon bu ñu génnee ci lii dañu ko tënk nag ndax yaa ngi ciy dugal damay bañ ñu naan waa ji mi ngay jaay mi ngay ustaas su duñu ustaas jullit rek lañu lii wala jom benn jullit